asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yu tedd yi ñuy janool ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey jii di ñaari fan ci weeru koor dëppoo 24 mars 2024 waaye dëppoo 1444 ci Ramadan ñu ngi fii ci kër sëñ Fallou Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar ci ndog yi mu baaxoo defal Cheikh Ibra mu jëm kër sëñ Touba. moom xam ngeen ne li ñuy wax rek ndox du bàyyi yoonam pas-pasam ci Cheikh Ibra ak bëggam dafa sori ba nga xamee ne lépp lu muy jëfal Cheikh Ibra bu koy def pas-pas bu kawe la koy defee tey jii nag ñu toog ak sëriñ Aliou Fall moom sëñ Fallou Fall moom sëñ Aliou Fall ñu fas yéene taataan ci moom ay kàddu yooyu dina ko jëmale ci liggéey bi nga xam ne way juram moo ngi koy liggéeyal Cheikh Ibra kon Fall ñu jox la kàddu gi nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu nuyu mbokki jullit yëpp rawatina suñu mbokk Baye Fall yi di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool tam wér ndax ak yàggam fi moom suñuy ngëneel dong la. di ko ñaanal li suñu bàyyi suñu jëwriñ sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda suñu borom yàggal ko fi lool ba lim naan liggéeyal Cheikh Ibra mu àggale ko ni mu ko bëggee barke Cheikhul Khadim waaw xanaa comme ni nga ko waxee rek ñun moom dañuy alali sëriñ Touba nit nag su la moomee ngay alalam te nangu ko. fa mu la mu bëgg rek ngay def waaw ñun ci bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa dong la ñuy topp loolu dong la ñuy def ndax jaam moom dañ ko daan dem jàpp daal koy jaay ko borom moom ko waaye ñun nag dañuy jaam yoo xam ne ñoo jël suñ bopp joxe ko ñun ñoo bëgg a doon jaami Sëñ Tuubaa te bëgguñu mu goreel ñu mukk te ab jaam nag fee goyewul liggéey du ko wàcc te ñun nag bëgguñu Sëñ Tuubaa goreel ñu mukk dañuy bëgg doon ay jaamam rek. waaw ndax ñun daal ay matériel yu Sëñ Tuubaa la ñoo xam ne saa bu su bëggee rek dañuy jóg waaw saa bu ñu taalee rek ñu tàkk waaw te yàlla bu ñu fay mukk nag loolu nag moo indi ba ci lii ñu nekk muy ndogu yi looloo ko indi ngir bëgg Sëriñ Tuubaa bi rek moo ko indi waaw ba tax na daanaka mooy jamono ji gën a neex suñu àdduna ndax Baye Fall moom boo ko séenee muy dem te nekkul ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa xam ne nekkul ci lu ko neex. waaye saa bu ñu tàmbali liggéey bi rek ba soññee ci foo ko fekk xolam day sedd du mer du am dara lu ko metti ndax ñun loolu ñuy dundal ñun loolu mooy suñu drogue liggéeyal Serigne Touba mooy drogue boo xam ne saa su ne dañ koy bëgg di jël moo tax suñ ci nekkee nag di am ay aal di kontaan waaw loolu moo waral ndogu yi suñu maam daan ko def suñuy waajur ñuy topp ko di ko def ñi tataan ñu ci taalibe taataan ñu ci joxe addiya taataan ñu ci ak nangu waaw loolu daal ci lañ nekk ñu it fas yéene ci yar suñuy doom sëriñ Badakan la moom sëñ Modou Kan Siin maam moo daan ànd ak suñu maam ci liggéey bi baayam di ko ànd ak suñuy baay moom it bu koy ànd ak ñun waaw daal xam naa ne mën nañ ko cee sànni bu dee yeneen. jërëjëf mu mel ni daanaka li ñu wax rek mooy ndox du bàyyi yoonam te it mu mel ni pas-pasub Cheikh Ibra ci Sëñ Tuubaa foo waxoon ne ku ne boole nga ak Sëñ Tuubaa ak dara ba mu def Cheikh Ibra tey bu ñu demoon yowmal xiyaam Sëñ Tuubaa ne na xembaay it ñoom ñooy perte ndax kenn ku nekk am na loo téye woon boole ko Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra nag moom Sëñ Tuubaa rek la téye woon. loolu nag mooy wane lii nga ubbee muy kàddu yu am solo yoo xam ne ni yu mën a dugg ci xol la lu ñu mën a dégg la ku ko dégg rek xam ne lu jóge ci xol la mu mel ni tamit ndog yi dafa nekk loo xamee ne social bi muy def lu Touba saa bu ndogu jotee ñi gën a néew doole ñooy gën a neex lu ne ndogoo te tamit ñi koy joxe xooluñu ci ki fa mu jëm ak fa bu ñu ko doon gas ci pax di tuuri dafay mel ni loola ñu bis bu set bu ñu xëyee indilaat la leen ko mu mel ni loolu pas-pas boobu it ak it yan soññee ngay soññi ñi nga xamee ne nii ñu ngi ci waar wi te dese aw xel. moom de li ci njëkk a wax mooy comme social boobu nga wax ndax xam naa ne ñi borom kër yi jóge di joxe dépense xam nañ ne woor moo gën a yomb jug wuti dépense waaw loolu woor ko gën a yomb kon nag ñun bu dee koor gi dafa jot ñi
tëj suñuy kër bàyyi suñu lekk yu neex bàyyi suñu lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def ci lu neex nga xam ne kenn fas yéene wu ci lekk sa kër lu neex te ndog yi jagul ba ci ndog yi ñu togg nii rek yàpp yoo xam ne dañ koy togg ñi muñ koo lekk xam ne ci ay mbàq yeeg yooyu la ñuy jël sax def ci añ xam ne loolu moom ñi muñ koo laal ñam gi sax ñemi wuñ ko kon loolu yaakaar naa ne mooy social dëgg-dëgg mooy nga jël sa alal sa ñaq ak sa doole nag ak sa temps ni mu chéré nga jox ko nit ngir mu jëm Serigne Touba tey nag dafa am lu ci am ndax mooy li nga wax léegi rek mu nga ne Cheikh Ibra moom séntuwul dara ci li muy liggéeyal Serigne Touba boobu bu ñuy wax ngir yàlla baatum ngir yàlla kenn rek moo koy dund ci àdduna muy Cheikh Ibra mooy def te amul benn intérêt derrière. jërëjëf mu mel ni tamit gis nañ bu ngeen bi nga xamee ne ni waajal ngeen ndogu yi ndax yéen a ngi jóge ci ay liggéey yu bëree bëri ndax gannaaw déguerpissement bi nga xam ne sëñ bi santoon na leen ko bañ naan Baye Fall yi xam naa ne ndog yi moom ren dana kii ndax loolu feeñ na ci seenub liggéey. déedéet du ci feeñ ndax mooy li ma la wax sànq rek ñun lépp lu ñuy dox soo ñu gisee ñiy wuti dañuy wuti ngir mën a jekku liggéeyal sëñ Tuubaa bi donc soxlawuñ ci leneen soxlawuñ ci kër yu rafet soxlawuñ ci dara liñ ci soxla mooy saa bu liggéey sëñ Tuubaa bi jugee mu bañ ñoo bett saa bu ñu fëggee guddi ne ñu bisimilah ñu am luñ ko waajale saa bu ñu gisee ñu dox ci loolu rek la tey du metti ndax bëgguñu moom laa la wax bëgguñu dara liñ bëgg lépp mooy na sëñ bi bëgg rek soxluwuñ ci lenn lu dul ak mbégteem bu ñu defee sëñ bi bëgg rek ñun suñu xol sedd na loolu dong mu lañ ci soxla suñu àdduna ak suñu àllaaxira yëpp ñu ngi ko wekk ci sëñ bi ñu ngi ko wekk ci mbégum sëñ bi moo tax nag saa bu ñu sëñ bi soññee day yomb ci ñun lool ndax it nit ñi murid yi Baay Faal yi bëgg nañoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa bëgg liggéeyal goo xam ne boo leen soññee ñoom day ñoom toll duñ sonn ci joxe te it du ñaxtu ci laaj it nag waaw moo tax nag sëñ bi yombal ñu liggéey bi lool ba fuñ ci jógee rek daal ci dalaat ci beneen te it nag loolu moo ñu war ndax ñun waruñoo wàcc ndax Cheikh Ibrahima Fall suñu maam ja musta wàcc daal liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba ni muy duggee ci suuf waaye bu mu duggee ci suuf it ñu ngi kon ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax barabu Cheikh Ibrahima bale addi ju fa jóge dërëm duñ ko ci lekk ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi la jëmaat kon Cheikh Ibrahima dafa day dund di liggéeyal Sëriñ Tuubaa dem dëddu di liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon ñuy waruñoo wàcc waaw te yàlla bu ñu wàcc nag waaw. mel ni li muy firndeel toujours ne njabootu Cheikh Ibrahima gi Cheikh Ibrahima ba mu joxee boppam Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal liggéey boo xam ne liggéey bu kawe la te kenn mënu koo nattable te kenn xamut lu tax mu di ko liggéeyal ndax Cheikh Ibrahima daa doonoon kun waroon a topp di ko liggéeyal mu wane aw liggéeyin woo xam ne nii ñiy toppe sax maanaam gàcceel na leen ci nan nin war a toppee di topp koo xamee ne nii bi ñu demee ba gis ki ñu war a topp gis nañ ne ñàkk ko maanaam ñàkk Sëriñ Tuubaa dafa mënta ñàkk maanaam am Sëriñ Tuubaa dafa mënta ñàkk ba di ko wuti ku mel ni Cheikh Ibrahima nag doxin ci doxin woo xam ne ku fa njëkkoon ku dul Cheikh Ibrahima ba mos Sëriñ Tuubaa mosin woowa day mel ni yéene gi ko Cheikh Ibrahima yéeneel ñeneen ñi jariñu ci moo waral mu wane nan lan ko war a toppee mel na ni temps yi ñu ngi dégg yox yu bëri yu am yoo xam ne ñenn ñi ñu ngi dal ci Baye Fall yi waaye ñeneen ci tamit ñu ngi nekk ci dëkk bi te doon ñoo xam ne ni daanaka dañuy mel ni ñuy xaw a diingat sëriñ beeg yu mel noonu yooyu yan kàddu ngay def ci kàddu yu soññee. kàddu yi ma ciy def de mooy ci ñi diingat sëriñ bi ci lim nekk xanaa bon ak ñàkk jom rek li moo leen dal ndax nit ku la joxub dëkkam teggil la lu bëree bëri loo xam ne say morom yoo xam ne ñoo la gën wala gënoo leen di ko def loolu sant ko gërëm ko doo ko def ndax Tuubaa dong ngay ñëw doo fay ndox doo fay juuti doo fay leneen sëñ bi teggil dama laa jëlee la baatin bi waaye saayir si rek nit kuñ defal lool rek war ngaa am jom yi bañ a diingat kooku rawatina koo xam ne bàyyi ma gën sa baay maam ma gën sa maam li ba maam def sa maam def ko te it moom it li mu def ci lu baax yow leer na defoo ko soo wéetale sa bopp rek xam ne moo la gën foofu kon boo koy diggantee bon ak ñàkk jom dong la waaw ak ñàkk ngor ndax Cheikh Ibrahima Fall de boo gisee Baye Fall yi doon ñu am jom ba muy jébbalu dafa téye ak ngorom ak jomam ndax ñaar yi de fii ak mi ngi nekk ci nit
loo sombi rek da nga ko naan waaw ndax ngor bu nekkee ci yow loo wax da nga ko def jom bu nekkee ci yow loo sumb da nga ko àggale nit ñi nag dem nañ ba ñàkk jom ak saytaan ak bëgg lu bon topp leen ba ñi tudd seen bopp di tudd sëñ bi di ci teg leneen loo xam ne jaaduwul waaye loolu de ak ñàkk jom dong la te ñun sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne ba àdduna tukki duñ ko fay kon fu ñu gisul njabootam ak luñ mën a nekk ak luñ mën a mel ñun dañ cee war a maanu te sant leen gërëm leen ndax leen si li ñu seen maam defal loolu mënuñu ko fay seen maam te ñoom lañ fi gis kon dañ leen ko war di dañ leen war a bu leen ko mënta fay ñu leen wormaal ñu jëmmi sëñ Tuubaa te nag ñun nag ci lañ nekk Baay Faal it moom ku ko dingat it xam naa ne da nga koy teg sa bakkan rek waaye ñun moom ci la ñu sëñ bi bàyyi woon bu ñëwaatoon tey jii dara du soppeeku ci ñun ndax ñun ñoo fi des ci ay seex yoo xam ne worma gi ñu jox njabootu sëñ Tuubaa gi amaatu fi doo dox ba gisu Baay Faal toog ak mbàkke ci kaw doo gis ba Baay Faal solal mbaxanam mbàkke kon ñun worma ji ñu sëñ bi santoon ñi def ko ak ñoom ñun wàcc nañ ñun ñoom dong lañ am te ñoom dong lañ yaakaar ñoom dong lañ gëm te ñoom dong la ñuy liggéeyal kon nag ñoom nañ ñu gën a téye nañu seen maam téye woon ndax Cheikh Ibra kat li mu doon ànd ak Serigne Touba musu koo ginnaawal ku ko joxoon cër la ku ko tegoon fenn la kon ñoom it noonu Serigne Touba doon doxee ak Cheikh Ibra nañ koy doxee ak ñun ndax ñun ñoom dong lañ am ñooy suñu lépp ñoom dong lañ yaakaar it nag waaw. jërëjëf kon de xanaa di wax rek waaw sëñ Bada Kane kon jaare kon mbokk yi loolu mooy kàddu yi nga xam ne mu ngi jógee ci Serigne Aliou Fall mi nga xam ne mooy leeru Serigne Fallou Fall Mbawar waaye nag muy gis muy kàddu yoo xam ne nii kàddu yu am solo la waaye nag mu jox Serigne Bada Kane mi nga xam ne nii di kenn ci ñi nga xam ne nii ay xuddaamam la ñuy nekk ci ginnaawam ñu ànd di liggéeyal seen waajur Serigne Fallou Fall mu jokk muy liggéeyal maamam baayam Serigne Aliou Fall Mbawar ñuy sos ci kër Sëñ Touba ngir ndono li nga xam ne ni moom la leen fi seen maam bàyyiloon mooy di defar ay ndogu di ko yóbbu kër Sëñ Touba kon xam naa sëñ Bada dañ lay jox kàddu gi nga. naaw buñ leen nuyoo ñu ngi leen di sant bu baax di leen ziar di jiite si nuyu beeg ziar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Amdi Fall Moudou Mbenda suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. yéen a ji mu am liggéeyal maamam ci Cheikh Ibrahima Fall suñu borom kàttanal ko doole ko tam ànd ko ak taalibe bi yëpp di ziar borom ëtt bi di sëñ Fallou Fall moom sëriñ Aliou Fall Mbawar ñu ngi koy ñaan suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér ba lim yéenee liggéeyal waajuram suñu borom yàggal ko fi ba mu def ko ànd ko ak taalibe bi yëpp di ziar jëwréem ji di sëriñ Aliou Fall ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ngir joxal ko. te li mu wax yaakaar naa keneen mënu see teg lu weesu loolu ndax su dee ndog yi indi na si ay leere yu am solo yoo xam ne ni kat mënuñ see yokk leen di soññ rek xanaa soññ taalibe yi nga xam ne bokk nañ ci kër gi di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fépp fu faay nekk liggéey bi yaakaar naa gis ngeen ni mu kawee su fekkee jël ngeen ko gis ngeen ni mu kawee kon ñu ngi siy soññ taalibe yi nga xam ne ñoo aju si kër gi. di njabootu Cheikh Ibrahima Fall fépp fu ay nekk daal lay ca warteef mooy nga ñëw teew ci ndogu yi soo munta teew tamit sa alal ak sa doole yëpp daal di agsi si daara ji ndax liggéey bi Serigne Touba la ñu ko Serigne bi waxee rek jumtukaay yu Serigne Touba la kon weeram wi bu amoon ndigal ci Cheikh Ibrahima Fall ni ko dama am ak gan googee na ma ko teralal muy weeru koor wi kon fépp fu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk war ngaa laxasaayu ñëw ci sa kër wasila ba liggéey bi jeex nga ànd ko ñoom ndax ñoom ñi xaaral ñu si dara suñ teewoon suñuy loxo ñun taalibe yi mën nañ koo liggéey waaw suñ teewoon seeni loxo taalibe yëpp suñ teewoon seeni loxo ñoom mën nanoo def liggéey yëpp kon képp kuñ si soññ rek la war xam nga ko lay sa wërteef mooy nga def ko kon ñu ngi ñaanal Serigne Aliou mi suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér di siyaar tamit soxna Ndiobo Mbacke mi nga xam ne mooy jëriñu kër gi di ñaanal Serigne Fallou fa mu nekk suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax ndax waxtu wi daana ko fi fekk mu koy ànd ak taalibe bi yëpp di ñaanal lu te mu ànd ak wér di leen sant bu baax ci taxawaay bi jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñu ngi fii toog ak sunu wayjur di yaay
di taxawaay bu am solo ci kër gi di ko xamee ne nii saa bu kàddoom jibee rek nga xam ne soxna jibal na kàddoom muy féete Sëñ Fallu foo xamee ne nii ci liggéey bi ak ci pas-pas fu kawe kon nag dañuy koy jox kàddu gi rek mu yëkkati ji ay kàddu xam nañ ne gis nañ ne wan waaj ngeen waajee li nga xam ne ni mooy kooru ren gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu sant yàlla bu wér di Seydina Mohamed wax jërëjëf Sëriñ Touba jërëjëf sa xeeraana Faal di ñaanal Seex Muntaxa yal na ko fi yàlla yàggal te mu wér lool njabootu Sëriñ Touba gi yëpp di ñaanal xalifa général di Baye Fall di ko awale Sëriñ Fall Mbawor ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla may fan gudd ak wér ba naal yi mu naal yéena ko liggéeyal Sëriñ Touba Seex Ibra Fall maam yal na ko yeggaleel boppam yàlla may ko wér may ko xéewal yu yaatu yoo xam ne ni yéeneem dina yegg ci yoon wi ndax xam naa ne moom bu amee xéewal it ci yoonu sëñ bi rek la ko bëgg a def ndax amul beneen yitte bu dul sëñ bi loolu moom lu ko lu ñëpp xam la di ñaanal it njaboot gi yëpp rawatina taalibe yi ndax taalibe yi wax dëgg yàlla jar nañoo ñaanal jar nañoo sant jar nañoo ñaaxit ndax masha Allah li ñu nekkee dañ ci gëm lool jàpp nañu sëñ bi ci boole ñu ko dara kon nag ñu ñaan sëñ Touba yal na leen yàlla fayal barke Seex Ibra Fall ni liggéeyal ak sëñ Aliou Fall Mbawor di sant bu baax nag rek di seen sant yéen ñi ndax lii rek ndam la ndax fekke daaw fekke ren rek du ngóora ak sant yàlla la ndaxte ña dem ëpp ñu gën ñu noo yaafus ñu toogee ëpp ñu fulla kenn kon suñu borom a dogal ñu toog fii daaw wax ko ren ñu toog di wax ñu ñaan yàlla may déwén ñu toogaat ci barke Sëñ Touba ak Seex Ibra te lépp loo xam ne nii rek nam nañ ko def ci yal na ko yàlla ful ci muy lu baax di aw yiw. kon ren nu ngeen waaje waaw ren de moom ni ñu daan waaje rek ndax yoonu sëñ bi moom sànkaram la am dangay jàpp ne na nga waaje woon daaw rek nu ko raw nga waaje ren ndax Sëriñ Touba tëdde noonu ci Seex Ibra Fall noonu la ko liggéeyal sant bu baax it li ma wax rek ndaxte taalibe yi moom kuy sant ñoom ngay sant ndax taalibe moom lañu am kenn ku nekk sa këru sëriñ lu fa ne rek taalibe yi ko fa def kon ñuy sant bu baax taalibe yi di ñaan yàlla may leen xéewal bu ñu ko mënee ren rek yàlla nañu ko may ne déwén lu ko ëpp fas yéene liggéey sëñ bi rek yóbbu ko sëñ Touba sëñ Seex sëñ bu mu seex sëñ soxee bu di sunu lépp borom kër gi ñu fas yéene liggéey ba mu sell ñu yóbbul ko nañ ko daan yóbbule di sàkku yi lam ñu daan wax mu ñu ci at mu jot ñu di ko gis ndax at mu jot it lam ñu wax ak lam ñu digg dañuy gis lu ko raw kon nga xam ne sëñ Touba rek mooy sëñ Touba ñu gëm ne lépp loo xam ne def nañ ko sëñ bi rek a tax Seex Ibra te yéen ñu ngi gis li ñuy fay gi ndaxte ba ñuy tàmbali bokkut ak léegi te lépp it gëm ne rek sëñ Touba lañu liggéeyal moo tax ma egsi fii kon nag nañu sant yàlla bu baax daal ba ñu yàlla dogale daal ñu liggéey sëñ bi daal yaa na ko sëñ bi nangu ca boole ko ca la muy nangu te bu ci dara yàqu di sant it ñëpp di ñaax ñëpp ndaxte ñun dañoo war a sant yàlla ndaxte li sëñ bi ne woon rek ëpp leen yéesu leen gi muñ dugg leen moom dal na ndaxte sëñ Touba moom képp ku fekkee jamonoom rek alhamdulilah rek nga war a wax ndax mënoon nañoo juddu ca duñ ci bokk sant yàlla rek la ñuy def surtout nag far ñu boole ñu ci njabootu Seex Ibrahima Fall nga xam ne nii ku wut ci sëñ bi dara rek ci sëñ Touba sëñ xam Seex Ibrahima ko jaarale ndax Seex Ibrahima moom moo wane yoon wi kon nag ban yàlla boole ci kër Seex Ibrahima dañ koy gën a santaat sëñ Touba te ñu ñaax ñëpp ci taalu bi ndax taalu bi rek moo am solo kenn amul lu ëpp taalu bi kon nag yal na yàlla def suñu xol yi ñu di taalu bi yàlla nangul na ko waaw ñu sant ñëpp di ñaan nag ñu fekkee ko déwén nag jàmm
te dafay ko fekki ñaanal li yéeni seen rajo bi yàlla na ci yàlla def ndam ndax suñu rajo la ñun ñoo ko moom ndax at mu jot it ñi ngeen di ñëwee kon nag yàlla nañ ko yàgg di doxal ay at yu bari te lépp luñ fi def yàlla na ko yàlla gërëm ñu sant ñëpp jërë ngeen jëf. la
dañuy àgg suuf soxna Njóobu dañuy àgg suuf mu ngi àgg suuf si ginnaaw wala gis. waaw bu àgg suuf si ginnaaw mu gis si ginnaaw. la ilaha illallah. benn borom nañ si woon benn. la ilaha illallah. la ilaha illallah. la ilaha illallah. la ilaha illallah.
la ilaha illallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu tamit sunu sang bu tedd bii nga xam ne mooy jëwriñu kër gi di sangu sëñ Fallou Fall Mbor di yaakaaram di xaritam di wóolireem di doomu ndeyam di léppam ñu di ko ñaanal ci maagu yàlla ak yonent bi jëmmi sëñ Touba yàlla na yàlla guddal fanam dolli ay wéram ba yéene ji mu am ci liggéeyal maam sëñ Touba sunu borom defal ko ko te ñu ànd ko ak moom sëriñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal gudd fan ak wér ba li ñuy séddale ci kër sëñ Touba kenn bañ la ci ëppale ñëwaat nañu fii nag di lay jébbal liggéey sëñ Fallou Fall Mbor di sa rak di sa taalibe di sa xarit di sa doomu ndey di sa wóolare ñu ànd ak jëwriñam ji di Baye Fallam soxna Njóoba muy Baye Fallou sëñ Fallou Fall Mbor ànd ak tamit soxna Salaama si li mii ànd ak jëwriñam ji nga xam ni mooy taawu kër gi muy Sidali Fall Mbor muy sëb taalibe nag di sa lépp nag ñu ñëw di la jébbal liggéey bi nga xam ni ma nga bàyyi ko kër Cheikh Ibra jëm si kër sëñ Touba sëriñ bi nag sëriñ Fallou mi ngi yeesalaat ak njébbalam ci yow ak kóllëreem ci yow ak yaakaaram ci yow sëriñ Fallou nee na amul lu dul yow nag nee na yaakaaral lu dul yow wóoluwul lu dul yow nee na léppam nag yow la nee na nga ko ñaanal ak wér gu ànd ak wérle ba yéena ji mu am ci kër Cheikh Ibra Fall yéena ji mu am ci kër maam Cheikh Ibra Fall ak yéena ji mu am ci kër Cheikh Souhaïbou Mbacké bi suñu borom àggale ko tam masale ko lépp nag te mu ànd ko dongom yi nga xam ne ay taalibeem nag te fu mu xàcc ñu xàcc foo fu mu dóor ñu dóorangoog ñoom na nga ñaanal dong yi Mbacké ci màggu yàlla yéen tamit jëmi sëñ Touba ba yéen a ji am ci liggéeyal sëñ Fallou Fall Mbor suñu borom defal ko ko sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndeel ñaanal mbooloo mi nag ba yéen a ji am ci sëñ Fallou Fall Mbor suñu borom mootali ko ba sëñ Fallou tamit yéen a ji mu am ci yow tamit suñu borom defal ko ci barkab Sidali Fall Mbor barke sa jëmm ji. asalaamaaleykum mbokk yi sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu kilifa ga ngeen jóge di sëriñ Fallou Fall Mbor di fab nuyoo bi di ko teg ci loxob soxna si di ko teg ci loxob sëriñ Aliou Fall mii ngeen àndal sëriñ bi de wax ne xolam de seddati na njëkk ngeen di ñëw ca liggéey ya jiitu ak ndigal ya jiitu te ngeen def ko ci ci dëkkub sëriñ Touba bii te sëriñ Mountakha Khadimul Moustapha santal leen ko te sëriñ Mountakha wax ci kàddu yoonu murid wépp wax ci ay rakam ndigal li ngeen def ko nu raaw na ko sëriñ ba bëggee sëriñ bi nee mu gis ca boppam lool moromam gis ca boppam lool booba ngeen aman jaajëf bu weer wu tedd wii teeroo nag te ngeen baaxoo def nii di ko def ci kanamam di baaxoo jóge ca jëmm jëleen yabal sëriñ bi nee mi ngi leen ci sant bu baax sëriñ bi nee na nag jëmmam ji su ko mën na xar ñaar jenn day na fii jenn nekk foofa bi mu ko wóoree ne mënu koo xar ñaar daa ñaan suñu borom wutal ko ay wuutaakoon muy yéen ñii toog ngeen nekk foofa wuutu ko fa ba tax na nee na lépp lu sëriñ Fallou yëngatu moom mii moo ko yëngal képp koo xam ne boo ko gisan bu la waxee nga def nee na bu lu sëriñ Fallou waxee war ngaa def ndax jëmm ma fa ne jenn jëmm la du ñaari jëmm waaye yéen nag yéenay ñi nga xam ne yéen a ko fa wuutu foofee doon ay tànkam doon ay loxoom doon ay bëtam rawatina nag Baye Fallam bii nga xam ne yéen a nee na sëriñ bi ne yaa ko waxal sa bopp yaa na mooy Baye Fallou sëriñ Fallou Fall te Baye Fall kenn ku nekk xam ne nangu ndigal ak jëfi ndigal moo tax nga di ko doon kon su àndeek taawam bii sëriñ bi ne kon amatina yaakaar nee na yaakaar nag yàlla du ko tas mukk ci sëriñ Touba la muy ñaanal sëriñ Fallou nag lam leen waxan daaw rek lépp lu muy yóotu ci yoonu Cheikh Ibra dana ca jot te bu ci jotee du ko rëcc képp koo xam ne bu la nee defal nga def bàyyil nga bàyyi sëriñ bi ne loolu mu yóotu da nga ko ànd ak moom tey du la rëcc mukk nee na mi ngi leen di ñaanal ci barke weeru tedd wii lii ngeen fi andi na ngeen dem ba kenn képp di ko jëf ne ko sëriñ Fallou bëgg jëfe ngeen boolewaat seen jëf di ko jëf muy jëf ji faw ko lii sëriñ bi ne mi ngi sant bu baax mi ngi gërëm bu baax kon nag ngeen maase yéen itam yéen ñi ñàkku Cheikh Ibra Fall di ndaw yi Cheikh ngeen ñaanal ko aw fanam gudd tam am gu wér loolu mooy sunu ndam di seen ndam asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu amin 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 wax amin rek amin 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 amin